barke borom Touba asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp mbokki murid yëpp fépp mu ñoom nag ci àdduna bi rawat nag dëkk bu tedd bi Touba arasahallahu taala min kulli makruhin wa maxuufin ñu ngi fii tey ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram maanaam fii ci jumaay Touba ji ci sow bi ci ndigalu sëriñ bi di séntu weer yi nga xamante ni mooy weeru safar tey di séntu bu njëkk bi gis ngeen ko événement bu exceptionnel la ndax gis ngeen média bi ni ñu mobilisé woo ñëw maanaam mbokki taalib tamit ñoom ñëpp ñëw ci soowu bi maanaam ànd kook kilifa yi sëñ Abdou Diop ak ñoom sëñ Abdoulaye Bousso maanaam ñëpp rek ñëw rek ngir séntu weer yi nga xamante ni mooy weeru maanaam safar ci bés bu njëkk bi ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ci weeru maanaam muharram mi ngi nii nag boobu ba léegi biñ jullee ba léegi xaw naa mat lu mat 30 minutes ñu ngi toog fii ci soowu bi ànd kilifa yi di woote ak di déglu ginnaaw bi ñu xoolee gis ngeen asamaan si macha allah daa mel ni daa lëndëm lool waaye nag terewul ñuy def ay gëstu rek ak a laajte ak a woote média bi gis nga leen ñëpp ñëw nañ ñëpp maanaam ñu nekk Touba ñëpp ak ñi nga xamante ni dañuy yittewoo di wane lu jëm ci yoonu murit ñoom ñëpp ñëw nañ presse maanaam écrite bi maanaam presse orale bi télévision yi site internet yi ñëpp rek macha allah ba tax na nag kon fii ñu ngi fii di déglu ndigal rek ci kilifa yi incha allah kon nag événement bay nekk nii li ko waral nag mooy bis bu tedd bu màgg bu am importance bi nga xamante ni moo nekk ci biir weer yi ñuy séentu muy weeru safar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy màggal gi mbégte murit yi indépendance murit yi texe murit yi mbir mu jóg ak aaju faju murit yi lépp murit yi te sëriñ bi waxoon ni bis boobu bu ñëwee képp koo xamante ni sa mbégte sama mbégte la nag ma ci santale yàlla suñu borom nañ ci lewetal lu toll lu tàmbale ci ginaar ba ci gileem nee na kër gi amal xëy am te képp koo xamante ni màggal nga sama bis boobu ci sant yàlla maanaam li ma jëlee sama tukki bi sërite bi ma jëlee ci tukki bi ma dem fa ci géej gi du la ump waaw te nee na lu ñu am rek bis boobu moo ñu ko may lépp lu ñu mucc rek ci bis boobu lañ ko muccee kon nag alhamdulilahi rabbil alamin maanaam yàlla nañu yeggale jàmm te yegg ci bis boobu ak jàmm alhamdulilah waaw kon daal lii dañ leen bëgg a dégtal mbokki taalibe yi événement bu am njariñ bi bu am importance bi bu am dayo bi ndax bi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tam xarit dëppoo que vendredi 25 juillet 2025 fii ci dëkk bu tedd bi Touba xarasahallahu taala min kulli makrin wa maxufin waaye ci néeg bu tedd bii di néegu yàlla bu màgg bi jumaay Touba ju tedd ji antikak kilifa yi tedd yi nga xamante ñoom la sëriñ bi teg seen loxo wàllu saytu weer wi ànd koog waa Muxaddamatul Xidma ak mboolem mbokki taalibe yi rek mbokk presse bi yëpp rek incha allah kon nag lu ci xew rek ump kenn incha allah rabbi ndax ñëpp a ngi déglu àdduna bi yëpp ñu ngi xerawlu ci rajo yeeg télé yeeg fépp rek waaw yàlla suñu borom def ñu dugg ci weer rek bismillahi rahmaani rahim yegg ci bisu maam mbégte loolu ci alhamdulilahi rabil alamin muy bintu sant muy bisu sant tamit waaw ñu biral suñu sant tey ñaan sëñ bi yàlla nañ ci defal tawfiix lu suñu jot ndax dañuy wax naan képp koo xamante ni am nga bis sëñ bi nga ci yaakaar kon nag maanaam sëriñ bi moom bisam moom taxul ñuy wax jag na jagaaleel ñu yàlla nañ ko yàgg fekkee te yàgg ci am ndam ak ngërëmu Cheikhul Khadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf